keroog dama gis benn post sur Facebook am ku ne kenn kii ñu jàpp El Hadj Babacar Diouf mu ne waa ji ku doy waar la parce que xamante na ak benn kilifa goo xam ni moom ki ñu jàpp moo doon jëndal kilifa gi sax carburant kilifa gi bu bëggaa jënd carburant da nga naan déedéet kilifa gi man maa lay defal plein kilifa gi ndekete bi waa ji feeñee bi ñu xam ne moom moo nekk ci ginnaaw site boobu ndeke site boobu moo ko doon chantage c'est-à-dire pour moo doon chantage kilifa moom kilifa gi. mu koy chantage mu ngi dajeeg moom ci station bi di ko solal plein. mi ngi dajeeg moom ci station yi di ko defal plein daan ko maa lay defal carburant alors que kilifa googu noonu am na benn site bu ñu naan Séné teg ci loolu noonu ñuy bañ a jaar ñu ne site boobu moo koy kilifa gi mi ngi dund chantage moom te waxu ko kenn moom ak yàlla ak site bi koy santé ndekete ki làqu ci ginnaaw site boobu di ko def loolu chaque jour moo koy jëndal essence xam gi man kii gis nga les gens imagine genre nit ñooñu ban degré de sadisme lañ doon comment ces gens sont sadiques koo xamanteeg moom soit sëkk ngeen teraanga ay wóllëre mais yaa ngi koy def ci lu mbonte ci suuf loo xam ni mi ngi koy dund mu koy traumatiser di ko travailler dans sa tête xamul ni moom diw mi mu xamanteel di dajanteeg moom mu sëkk teraanga moo koy def c'est des gens très sadiques.